mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jéggalu di leen balu àq te di leen baal di jël suñu nuyoo ak suñu siyaar di ko jox góor gu tedd gi Mawlana Cheikh Mouhamadul Habib Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yokk wéram yal na yàlla gën kaa taxaw yal na yàlla mottalil ko mission maamam ak mission baayam yi mu yor ci barke yonente bi di nuyu Mouhamed Baraka jox ko wàccuwaayam siyaar ka bu baax ñaanal ko yàlla moom it taxawaay bi ak yitte yi mu ko jox yal na ko yàlla gën a taxaw siyaare Oustaz Makhtar mi nga xam ne mooy président fédération Malické bi siyaare sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy njiital daayira bi siyaare imam Moustapha jox ko wàccuwaayam mu yóbbaale njaboot yi ci biir yëpp ak soxna yi ñëpp duggaale ci biir bu ko defee xam naa kàddu gi ñaar ak ñett rek lay doon ndax kàddu amatu fi ñi war a wax ñëpp wax nan te gu daanu gën a rafet muy sunu mbokk jëwriñ ji ak ki ci ginnaaw yi nu wax yëpp rafet na siyaar sëñ Saam nuyu ko jox ko wàccuwaayam ak ñim àndal ci taabal ci ak ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw sëñ bi jóge São Paulo ànd ak moom ñu ngi sant yàlla bu baax mi ñu may ñu jëm ci di jeexal tournée bi yàlla ngi dogal mu ngi doore woon São Paulo le 26 mu wàcc ci aéroport bi ñu teeru ko le 27 le 28 xëy nekk programme bi ñu defe ko ci São Paulo jóge fa dem Rio jóge waat Rio wàcc São Paulo moom la góor gi di wax mu ni aller yi nga def ak retour yi yëpp ba ëssiwaat fii ay coono yooyu ñu ngi la ciy jaajëfal di la ci massaw waaye lépp di coono yi mbégte ñu xam ni yoon bi mu jël te ñaan yàlla àggalek lu yomba nekku ci xanaa kay ñu ñaanal ko mu am wér ak kartan gu mottalee waaye ku fas yéene enu mission Cheikhul Hadji Malick sëñ Babacar Sy Baye Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour du yomb waaye ñu ñaanal ko wér sant imam Moustapha wax dëgg yàlla liggéey bu nekk am na jàppal diw waaye Moustapha moo doon coordonné ak ñun ñi ñëpp ci ndigalal seen Cheikh waaye du guddi du bëccëg chaque jour mu ngi lay oo waxtu wu nekk da lay oo te ci orma bala laa oo dina la yónnee message bu gàtt moom day bu la ko sa jot may ñu dégganti ma am lu ma la laaj ci orma joo xam ni da nga yëg ni kii wax ak yow ku am orma la waaye boo nee jàkk jëmm mit xam ni li nekk ci ay kàddoo moo ne ci moom bi ñu xamanteeg léegi lee mu yàgg jiitu na mën naa di sax 2017 muy ku baax ku yiw lu ne da koy laaj ba sëñ bi buy ñëw ni muy ñëwee lépp rek da lay laaj ngir bañ lu ko bett Moustapha jërëjëf wax dëgg yàlla sonn nga ci yëfi lool am naa li see xool ba tekke ci yow pour nga coordonné nekk dëgg-dëgg matale ngek ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal it mboole mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bi aju ci xadara bi te di ay tiijaan ak mboolem fu ñu mën a bokk ci ay bànkaas xanaa kay ñu xamaat san taxawaay xam nan lan war a doxe ba bu ëllëgee jeexal nan ka tey ñaan nañ yàlla ñëwaat fi ak yeneen dëkk ba fu mu dem mu rafete ba mel nii nga xam ni ñun ñëpp bin bokkee toog bi sëñ bi ñëwee kenn defaraatul sa toogaay jàpp naa ni bu bëggee tuuti rek bu ñaanalee yàlla nangu kon liñ fi dex yal na dëppoog ngërëmal yàlla waaye yal na dëppoog lu toll ni tarfatal ay ni sëñ bi am ko ci kontaante bu ko ñaanee yàlla nangu ko di soññewaat mbokk yi ñu delluwaat ci fédération yi rawatina njiiti daayira yi àll bu nekk la fay ñuul moo fay mat aju ci kër Cheikh Sidul Hadji Malick bokk ci daayira xam histoire daayira xam li tax sëñ Babacar Sy créé daayira yaatal ko ci ndigalu Cheikh Sidul Hadji Malick nga bokk ci daayira war caa adhéré wu di doxal jikki ba si yàgg ñuy dem di la jëli si kër yi wala ñu lay oo naa la programme am na fii nga di ab tiijaan wala nga di murit mais loolu kenn xamul lu mu doon ci àdduna
waaw te dafa yaatu lool. may ñaan ñi nga xam ni ñoom la yàlla teg ci boppi daayira yi bu nu or tariixa bi, bu nu or sunu maam Cheikh Seydul Xaaji Malick. bu nu demee ba yëg ni mënatuñ kaa doxal nan toogaat ak njaboot yi leen ko joxoon ñu tegaat ka seen lox. mais doo dem du ma dem loolu amul fenn. nii ma ko waxee laa koy waxee São Paulo laa koy waxee fu mu mën a doon. daayira yaa ko jiite taxul nga moom ko. yow mi ko jiite ëppoo xam-xam ñi nekk sa ginnaaw bu dem xel ñoo la ko ëpp. mais ñu jox la daayira nga jàpp ni yaa ko moom buñ ooteer yi ñëw bu la neexee ñëw bu la neexee doo dem bu la neexee toog yetti weer doo dem daayira doo lal mbalaanam wasifa doo jàng tey siir ba pere bloqué daayira bi. ñooñu nan ko bàyyi naxante bi nan ko génn ci tariixa bi fii ci Brésil mu jeex. si naxante rek ci la nekk mais ni muy doxe ku ne xam na ni warta doxe noonu. tey li war a am bu amoon Casillas gii li ko wër si ay dëkk heure bii fii salle bii bu doon ñettam waroon naa mën a def lu mu bon bon 500 personnes fii. te ku si nuyoog sëñ bi ni ko la ma ñaanaloon gis naa ko waaye àbb aw jiw nawet jot nga àbbab machine ñu àllak nga àbb aw jiw wala nga dem lépp aw jiw dem ji bay ba ñoral déq jël saw jiw ak sa ngooñ def sa poos fàttaliwoo ka la lebaloon jiw boo ko dexee da ngaa goreeti. te ku nekk gis nga sa bopp fii 2017 ak tey am na ñoo xam ni soriwul waaye damaa jàpp ne dadul sens. ndax kuy xëy bëgg dem màkk jënd bi di siyaar eewu ñu tegal la kaaba gi sa buntu kër looy waxati. kon mbokk yi ñi nekk fii ci suul bi ak ñi nekk fu mu mën a doon ñu ngi or daayira yi te bàyyiwuñ ci xel rawatina njiiti daayira yi ñu ngi toog seeni ruq uy jiwnu daayira ootewnu delloowun ko ñi leen ko joxoon. te fédération bi am na ci kàddu am na ci part de responsabilité te fii diir bu gàtt dinañ ci dox yitte dox jëm ci bépp daayira bu nekk ci dëkk bi ngay njiit wala ngay vice président secrétaire loo mën a doon te doxaloo dees na toog waxtaan bu ñu waree organiser foofu réunion générale dinañ ko dex ña fa nekk bu njëgee ni yow nii liñ la jox doxaloo ko xol bu naqari lañ am si yow nga am honnêteté delloowaat leen ki si njëkk ak teraanga boo ko amul nag ñu teggi la fa bu jekk teg fa kaneen si jamonoy dox dem lan toll. waaye Casillas ni mu yaatoo ak li fi daje tey fii li daje Rio ëpp ko fuuf te Rio di benn parti bu sore kon xam nga ni liggéey bi des na duñ ci guddal nag ndax li sëñ bi wax dégluwun am na ku ñuy déglu waaye ñu ngi ñaan góor gi ñu ngi dugg sax ci 18 am te warul see dugg waaye ñu bàyyiwaat xel ni lii buñ si jógee ñun ñëpp war noo dexaruwaat fu nu oote assemblée générale bi muy xadaratul Maliki bi dëkk buñ ko mën a dex na ñëpp a ñëw ñu bokk fa toog daje waxtaanewaat daayira bi waxtaanewaat tariixa bi ñu bàyyi naxante bi nañ bàyyi naxante bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jéggalu di leen balu ak lu si njuumte sëriñ bi ñu ngi koy tudd di ko jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.